bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy déglu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di yëkkati nag ay kàddu yoo xam ne ci turu fédération nationale des associations d'école coranique du Sénégal bi Serigne Moustapha Lo jiite ci lañ koy jottale sunu ay mbokki sëriñu daara waaye di ko jottali tamit suñuy mbokki ndeyu daara ak yaayu daara yëpp waaye rawatina nag jullitu Sénégal gépp di leen woo ci bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal incha allahu taala samedi bi ñu jëm tombeeg le 7 novembre ca place ba ñuy wax obélisque muy ki nga xam ne moo nekk ca Colobane te ñu miin faa def ay ndaje yu ni mel. Lu waral bis bi nag yaakaar naa ne dootul lu ñuy jàngal kenn ndax ku ne yëg na ni sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom la am saay-saay yu bon tàmbalee ko ci njiital France Macron laanatullahi alayhi mook mboolem ñi koy jàppale ñaawal derub sunu yonent waaye ñàkke ko worma ak teggin ci façon bu ñaawa ñaaw boo xam ne làmmiñ sax bu borom bëgg lu baax war na koo jombale boppam di ko tudd kon ñi ngi koy yëgal mbooleem jullit Sénégal yëpp góor ñi ak jigéen ñi di ko yëgal kilifa diine yi di ko yëgal politiciens yi di ko yëgal opposition ak pouvoir yëpp nag bàyyiwuñ kenn waaye di ko yëgal syndicaliste yëpp di ko yëgal tamit mbooleem ñi nga xam ne ay chauffeur lañu ak transporteur di ko yëgal itam mbooleem koo xam ne yaa ngi yëngu ci culture ñuy tuddee ay homme de culture di ko yëgal mboolem communicateur traditionnel yi bàyyiwuñu kenn surtout nag di ko yëgal journaliste yi nga xam ne ñoom bis bi ñoo ko war a tas mu àgg fépp foo xam ne fii yaakaar nañ dana fa jàll rawatina nag ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci liggéey ci xeeti xam-xam yu xarala yu mujj yi ba nga xam ne danañ mën a jël yu jottali message bi mu jàll ba àgg ci réew yi nga xam ne moo gën a sori sax Sénégal ñu mën a def ay liggéey yu mag yoo xam ne danañ ci lëkkaloo ak ñu mel ne BBC waaye dinañ ci lëkkaloo presse bu mel ni France 24 dégg nga ak ay CNN chaîne yooyu nga xam ne chaîne yu raar lañu ndax bëgg nañu mboolem langue yi nga xam ne ñu ngi koy làkk rek ñu yëg ne Sénégal ci boppam bi mu génnee xam nañ ne gàcce ngalaama moom kon jullit Sénégal yëpp ñu ngi leen di woo ngir ñu feeñal suñu naqar ci li ñu teg ci suñu derb yonent waaye teg ko ci jëmmam ju tedd jooju sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu xam ni nag ñun amuñu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu bëgg ñëpp bàyyi seen yitte te ñu wuy suñu ci woote boobu nga xam ne ci la ñu leen woo mënuñoo jeexal nag te waxuñu ak suñu mbokki sëriñu daara yi nga xam ne ñooy xëy ci alquran di ci gont suba ak ngoon ak ndeyu daara yi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo seen woote bopp ñoo xam ne bis bi seen bisa kon bu leen fa kenn jiitu te wax naa leen ne nag képp ku yeex 10 heures la ñu wax mu fekk fa ñëpp waaye ku yeex rek boo moytuwul di nga fekk ñuy jóge ci région yi te jël seeni horaire départ seeni gox 2 heures du matin boo sàggantuwul ñoom danañ la jiitu fii te ñoom ragal nañ ne fii la ñuy ndekkee ñoom ñëpp kon nag nit ñëpp ñëw bëgg nañ daal la fay teew ci aw nit mu bari lool waaye nag sëriñ daara yi bu leen ci kenn ëppale kon ñi ngi wax mbokk yëpp itam rawatina sëriñ daara yi ñu xam ni liggéey bi dafa laaj ay frais yu baree bari yoo xam ne xaalis bi foo ko takk weesu na ko kon képp koo xam ne bëgg ngaa barkeelu ci liggéey bi na nga jokkoo ak sëriñ Talla Diop mi nga xam ne mooy suñ trésorier général bu fédération bi ci numéro bi ma leen di bëgg a jox muy 77 659 36 04 te ñu bari miin ko ci yéen ngeen yónnee ko seen barkeelu jaare ko ci barab yi nga xam ne ci la ñuy war di mën a yónnee ab xaalis ngeen xam ne daal soxla nañ ko fii ak ajjuma incha allahu taala te lu waay am nag mu bañ koo xeeb te yónnee ko ndax dëgg nañ bu matee dara incha allahu taala ñu jébbal ko comité bi nga xam ne ñooy liggéey bi ci njiital imam Ahmed Dame Ndiaye ak professeur Ababacar Mbuub waaye ànd koog nag mbooleem association islamique yi ànd koog itam mbooleem kilifa diine yi kon ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp di leen ci xaar di leen wax nag wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin kon ba samedi